Bokki assalamu alaykum no ngi len di nuyu ci barab bu tedd bu sel wi xal wi nga xamne lu ne wax nañ ko fi lu ne def nañ ko fi ñu sagane ko Touba ca kanam ci xalaatam yu rafet ak yeneem ñew ci ndigalal Serigne Moustapha Mbacké Khalid General des Mourides yalla na fi yag lol te and ak wër Bokki garab yi xam ngeen ne Serigne Bé ko fi jëmbat ndax garab gi fi ñëk jëmbat Serigne Bé wacc fi ci otom ci loxom yi sel yoyu jëmbat fi garab bi ñaan ko ngir lan ngir xar kanu bi gëna yanj gëna mengo ak dëkk bi waye mbokk yi xam ngeen ne dëkk bi bari na fi ño xamne dëkk bi ñoru len li len ñor moy copper yi ñu wara mëna jëlé ci biir dëkk bi lolu nak dañ ko wara lijeenti waaw nan la ay nit di ñëwé fekk liggéey bu reuy bi ñu liggéeyal ko Touba ci njital Serigne Touba Serigne Moustapha Mbacké ñu ñëw jël seeni panneau ngir njaay mu ñu wara jaay ci biir magal gi ñew diko tek ci kaw garab yi japp ngeen li jaadul japp ngeen li xel mën na ko nangu li fi nit ñi daj grillage yi garab yi nga xamne wa Touba ci kanam jël nañ fanwéri million mbokk yi fanwéri million moy seen ñaar témer yoyu lañu dajalé ba mat fanwéri million té lolu nak dama koy yemalé ci garab yi ak grillage yi waye la koy arroser kan xam nga waxuma len ko kon fi boko topé ñaata million lañ fi def tay ci seen ñaar témer yoyu ñeneen ñew japp na ñom war nañ fe dajale lu toll non def ko seen gafa ga dem seen yoon donc lool rek mo leen ñor ñu ñew amuñu dara lu ñu def nak jël seen panne yi nga xamne jaay rek ko taxa jog parce que def nañ ne foire la ndax dañ leen gëm lo ne fi foire la bayyi leen nit ñu jappé ko foire ñew jël seen bagage yi ñew sanni ko fi ci kaw mais li jaadul té li bu ngeen ko sétane dess na ñeneen ñu ñew de ndax panne bi dañ ko tak ba ca kaw té lenn luy mandargal ne ay nit ño fi dajé ngir sante sunu borom du ngeen ko fi gis ñuy jaay rek té buñ jaayé ba paré dañu genn dëkk bi yépp réew mi sax dañ koy genn dem sen yoon mbokk li rafetul li jaadul na ci ñëpp taxaw li sam ko kat ñun ñëpp la war ñi nga xamné ñoy ñëw ci magal gi di wut kom nañ xamné barab bi ñom kom bi dañ koy wut diko genn dëkk bi wa Touba ca kanam jël ay ñaar témèr ci wa Touba ak ci diaspora bi ñëw na nañ taral dëkk bi nañ lijeenti dëkk bi ba nga xamné ndox yi ta dana deñ ba gañ ñu mën leena téru yow ngay ñëw di wut ay copper xalaato dara ludul nak lañu jottu def nga yak ko lool nak nañ ci jël ay matukay amna ñeneen ño xamne ñu ngi ñew japp nañ ne poté yi ñom buñ ko takul duñu magal ndax seen magal moy jaay am copper genn dëkk bi genn réew mi lool nak dafa wara dak li mom lu ñaaw la te ñepp ci wara taxaw te ñi nga xamne ñew guñ bala ñu fe def dara nañ ñew jokko ak wa Touba ci karam xam nañ ne jaay nañ fi ba paré waye nak nañ ñu sabal li ndax kat li waxuma la yeena ji seigne wa Touba ci karamam waye seigne Moustapha Mbacké moko fi jëmbat image yaangi ni yeena ngui koy gis mbokk yi xam nga bu ngeen setlo legi bañu déféré fi ba legi nit ñi am nañ fuñu dox ak seen tayuk bakkan gis nga nit ñangi ni fi lañu dox waye bu len yem ci dox ci dimbalal len ñu ngeen samale ñu ko ndax seen yef la yeen wa garage bi yeen ñi jaayit ngalla bul jël sa njaay diko lonk ci grillage yi mbokk yi ak garab yi ay fanwéri million la mbokk yi ak lu top te ci ñaar téméré talibé Serigne Bambey lañ ko jëlé yow nak bu fekké né da nga bëgg ligéel Serigne Touba bëgg yaxantu ci dëkk bi def ko wayé nak na nga sam li bu ci lonk saw njaay bu ci miru bu ci wéru bu ko jéma xëtt bu ko jéma daanel te képp ku ngeen gis mu diko def japp leen ko arrêté leen ko te yéelen nit ñi ci li lepp ñëpp lenn ku ne ngi ci biir nako ñëpp sam ay way yow mi magal si na nga bayyi xel ne xar kanamu Touba dana soppeku def nañ fi lo xamne yow da nga bok ci ñikoy ar donte sax da nga ñew di magal si rek nga la moytul grillage yi nga la samal garab yi ndax li kat bu magge bu yanje kan la yanjal waye Serigne Touba lañ koy defal kon nak lepp ñëpp la nako ñëpp sam nañ moytu di ci wëru nañ moytu di ci wëk am njaay nañ moytu diko jema xëtt diko traverser nañ ko samal sunu bop mbokk yi ba mu melne yenen xarkane mi nga xamne nit day joge fu sori ñew diko setti ngir jëmi Serigne Bamba legi nak mbokk yi gannaaw buñ leen yegalé njoom te li nga xamne ñi wut ci def nañ ko te taxaw nañ tem ci lolu dak yowit na nga bayyi xel bu baax ne li ëpp na fanwéri million te ñaar téméri bokki talibé rek la yoy nga xamne Touba ngoy Touba ci karam ngoy laaj ñaari témèr ngir Serigne Bamba
connexion ko gëna ser dé kon ngal la boy magal si gannaayol gën jaadew ñaari témèr ngir lan tabal sa yéné ci li nga xamné moy Touba ci kanam mom lay liggéey ndax kat bu ko ñëpp défé wallahi yéné ji nga xamné mom lu mburid yépp am ci Touba melne Makka ak Medina mën na nek waye du joggé fenn fudul ci sunu ñaar témèr yi kon yow mi magal si ngal la bo ñëwé nak ñu samal li waye it boy ñëw gën ja neew gannaayol ñaari témèr ngir jëm Serigne Bamba bu ko faté dé